السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مانغي سيار كونك تشين مانكوي نيو كونك تشين مانكو ين جام dellu di ñaanal ñi nekk ajjana ñu nekk ci biir ajjana mooy suñu mbokk yi jiitu al axira man de yéen naa leen ajjana te moom laa leen di ñaanal waaye nag kenn dugagul ajjana ñu nga fi ñu wax barsax beneen bés dinaa leen ci waxtaanal ci ñi jiitu al axira ci tegtal yi ñu ci am waaw ci gannaaw loolu mu walbatiku teel a dugg ci waxtaan bi ndax waxtaan bi tey dafa am solo léegi damay jëkk ñaan dénkaane ñi may jëkk ñaan mooy ñi ñu tuddee ne nitu yàlla lañu ci ñoom lay jëkke xam naa nag suma collègue lañu maanaam ñoo bokk métier bi ñoo bokk gis bi ñoo bokk toggaay bi malgré ci jëfen yi wuute nañu Sëriñ Mbay Si bu Tiwaawoon di xalifa général de Tidiane moom nañu ko tuddee ak Sëriñ Muntaxa bu Tuuba ñu tudde ko xalifa général di Mouride ak suma mbokk kunta ya yi tariqa dey ñoo nekkoon ci réew ma boole ci laayeen yi ndax laayeen yi mooy laa ilaha illallah moom laa yaakaar bu ñu waxul nag waa Kër Baay ñoom yépp Tijaan lañu moo tax waaw Sëriñ Mbay Si maa ngi leen nuyu di la siyaara maa ngi leen nuyu di la siyaara Sëriñ Muntaxa maa ngi leen nuyu di la siyaara Cheikhul Kuntiyu maa ngi lay nuyu di la siyaara waa Kër Baay laa ilaha illallah maa ngi leen di nuyu di leen siyaara sama fàtte Cheikhul Islam Ibrahima Ñas bu Kawlax njobootam bi maa ngi leen di nuyu di leen siyaara képp kuy murit képp kuy tijaan képp kuy xaadir yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu dafa am lu xew ci suñu réew yéen a ngi koy sàggane gëmma mel ni dégguleen ko ngeen nekk zummun bukmun umyun mel ni ku gumba mel ni ku lu mel ni ku texe loolu tegguleen ko fenn dama jël suma tante bu waxtaan ak yéen njaboot bi seen njaboot la set yi doom yi jigéen yi jabar yi ñépp seen doom lañu seen njaboot lañu boo béyee sa tool tey ba nga xam ne bi ñor na baax na nga jëkki gis ay golo ci biir di ko lekk dootoo am sa jàmm tànk jëluloo fetel tiire ci seen kaw te dañu ne nit bu baax day roy ci maamam yu baax ya Sëriñ Mbay Si waa kër Alhaji Malick Si xamuñu woon nii sa toogaay bi du seen toogaay
sëriñ Mbay Si xam nga ni sa mag ya ak sa baay ak sa maam ya lañu doon def defuloo ko fa ñu teg seen tànk teguloo fa sa tànk sëriñ Mbay Si waxuma la waxu waxkat boo xam ne bi ci mbedd bi rek ngeen tase waxu xam-xam laa lay wax Mbay Si nañu dellu ci xam-xam bi waaw waaw kon Mbay Si sa toogaay bi des na ci ñun li tax man dinaa ci ñëw sëriñ Muntaxa sa maam yak sa papa ya ak ñépp ba ca sëriñ Tuuba nañu doon def defuloo ko seen toogaay toogoo noonu le seen jëf jëfuloo ko sëriñ Muntaxa ci xam-xam laa lay waxal ci lay wax waxuma la ci waxu ngelaw boo xam ne bi hebe en mansuuran la du tegu fen day naaw ci ngelaw li dëgg laa lay wax xoolal histoire Sëriñ Tuuba bi dem ci doomam yi dem ci setam yi ndax nii lañu tooge woon ci Tuuba ma yëgale ne Tuuba boobule ñu ne dafa am loo xam ne li garab la moo nekk àjjana moo tudda Tuuba waaye dinaa leen yëgal ne Tuuba mooy benn turu yàlla bi nga xam ne bi moo tudda Hayyun Tuuba mooy Hayyun xam nga ne képp koo xam ne yaa ngi nekk ci turu yàlla boobu la warloo nekk ci caaxaan sëñ Muntaxa na nga dugg sa ne xelaat sa bopp nga xool réew mi naka la tegoo ak lan moo ci xew waaw yéen waa kunta yi ñu bari foofu xamuñu ma ndax ba ma fa muy jógee yàgg na ba ma fa jaare woon ba ma jaare ci seen dëkk boobu li yàgg na mat na léegi 50 ans waaw seen góor gi nekkoon jàmbaar même bâtiment boobu nga gis moo def plan bi amul architecte moo nekkoon architecte ku boppam sëriñ bi dama ne foofu laa jëkk gis benn téere bu ñu wax lisaanul arab mooy demngal arab mooy langu arab làmmiñu arab bokk comme dañu doon def gastu rek di baaxsu foofu laa jëkk gis boobu téere yéen ka sëriñ yi nekk Sénégal yëpp war naa leen jegéen yi nag maa ngi leen di nuyu ndax ñun ñoo bokkoon daara ci Grand Dakar usine benn tali waaw maa ngi leen di siyaara waa jegéen yi bu ngeen ma fàttee maa ngi tuddoon Ousmane Pouy nekkoon xaritu doomu Bay Mbaarak ku tuddoon Ousmane ndax Bay Mbaarak mu amoon doom bu tuddoon Ousmane kooku suma xarit la woon yéen waa jegéen yi war ngeen fàttaliku yéen yëpp maa ngi leen di siyaara dem suma kër ni jaay combaan yi alpha combaan fa tabarakallah parce que waxtaan bi dafa am solo tey yéen sëriñ yi nag da ngeen waroon nekk di atte sëriñ seen maam ya bëggoon ko yéen bu ngeen ñëwee ngeen war a dimbali boobu li yoon waaye xaw ma lu leen jot waaye ni yàlla dellu si xel yi waaye ñi ñoo ñaari kële yi moo ci Muntaxa ak Sëriñ Mbay Si réew maa ngi bugg a tàkkat yéen a ngi seetaan lu ngeen bugg ci waa réew mi bu ngeen xeloo ñu ñëw groupe di yuqu ba jant bi fenk bu ngeen ko defee tegu leen ko ci yoon dañu ne tajoor moo mën a wax ak tayoor menuisier moo mën a wax ak menuisier léegi mën naa wax ak yéen ndax li ngeen woote moom laa jàng moom laa xam fa tabarakallah waxul rabbi zidni ilman yal ni yàlla dolli ñu xewal dolli ñu xam-xam jog leen fi ngeen toog Mbay Si jogal man nag lii may wax waxu adab
waaw respect laa ko wax Muntaxa jogal waxu respect laay wax mu leen jëkk ba nit yi dal ci seen kaw di leen yàq jog leen ngeen jublu ci xaj ya golo yi nar a yàq réew mi l'occurrence mooy Macky Sall nax nañu Sénégalais yi erreur fu nekk lay am ci àddina léegi erreur bi am na ndox mi tuuru na li des ci ndab li nañu ko jéem a garder Macky dafa tooñ yéen yépp yoo mbay si nga di ko dégg yoo Muntaga nga di ko gis te yéen nga xam ne tooñ na ngeen toog ci benn place sol seen garam bu bay ak seen mbaxane yi di reex di si tegu leen ko fànn ci caaxaan ngeen nekke kenn du wax ak yéen comme ni may wax ak yéen ndax yéen li ngeen xam moom laa xam li ngeen jàng moom laa jàng fa tabarakallah jog leen fi ngeen toog ngeen woo Macky toggal ko nga ne ko boo dof loo ñu bàyyi la population ñu rajaxe la rey la ma ne mbay si sëriñ mbay si laa la wax sëñ Muntaxa kenn bu mu may indil ay martaba ak ay daraja ndax seen baay yeg seen maam yi ñoom laa nekkaloon demb lu ngeen am daraja ñu tuuti ngeen ci kanamu ñooñu le waaw kuy woote martaba kay doo ko woo ci wetu Sëriñ Tuuba kuy woote martaba doo ko woo ci wetu Alaaji Malik waxuma nag seen doom yi nga xam ne ñoom ñoo mujje dem alaxira yow mbay si nga toog ne da nga yor wilaya Muntaga nga ne da nga yor wilaya te lii seen maam yeeg seen baay yi doon def du ngeen ko def tegu leen ko ci yoon maa leen ko wax te dañu nekkul ci benn saal bu nekkoon ci saal ngeen xam Cheikh Ousmane Pouye Tadjidine fa tabarakallah léegi woo leen seen mag yi yéen ngeen dajeek moom yéen ñeent juróom yéen sëriñ yëpp nga tase war ko nga ne ko mag yow yaa ngi dof lu bu ñu la bàyyi population bi dañu lay rey mu defar ay golo ñu ne ay magistrat la ñu ay attekat lu ñu atte lu ñu jàng yow mbay si wax ma dëgg ñii lu ñu jàng yow Muntaxa wax ma xam-xam bi ñuy jàng bi ñun dañuy atte fu ñu ko teg Macky di manipuler réew yi indi ay golo ak ay bandi mu ne day jéem a arrêté ay position bi Ousmane kenn ma xam naa ne yoon xam ngeen daf ko tooñ ñun nag léegi nag daf koy arrêté par force Macky dog leen bopp bi waaw mbumu am wàcc mbumu xam xaar xale yu góor yi na ngeen walanteeru ku ko fi jëlee na ngeen dem àjjana billahi wallahi taala rabbul kaaba ñun bi ñuy liggéey Moyen-Orient noonu la ñu daan def dañu xam ne kii dafa bari bakkaar ñu jële ko fi waaw ñu jële ko fi dem àjjana ku mel ni kii jarutul di xaar du ne day jàpp gaañi day toroxal position bi ñoom Ousmane ak ñoom Barthélémy ak ñoom Khalifa ak ñoom Abdou Mbaye ak opposant yooyu yëpp mu def leen di bugg a toroxal sànni leen xamagul ne dof yaa ngi fii di wax ci kaw suuf si léegi ñu sàkkal la pexey billahi rabbul kaaba wallahi suma wallahi dañu lay sàkkal pexey ana chef de l'état yu bari yi du ma tudde seen tur dañ leen sàkkal pexey yow da nga ñëw ci dëkku réew mi nekk ci jàmm nga mel ni sa baay moom sa baay lu mu tabax sa baay ak sa ndey lu ñu am gaañu pare leen région bu nekk na tàkk département bu nekk commune bu nekk bateau avion oto lépp lu manti noonu dara bu mu jaarati ci kaw suuf si ba ñu jàpp Macky teg ko ci Sandaga ñëpp di ñëw di ko seetaan waaw Serigne Mbaye Sy am na ñu la gam ngir yàlla du yow yaa tax xam nañu yow poussière nga da ngay deex ëllëg ñu sànni la ci biir suuf si doo leen mënal dara waaye nag fa nga weer sa bopp nga ne yow yaa ngi weer sa bopp ci ñu baax ña sa maam yak sa baay ya
ñooñu wéeru ci yonent bi wéeru ci yàlla moo tax nag ñu dina topp kenn topp la pour dara du garam bu ba du mbaxane bu rafet du dal doo dara ci ñoom poussière nga boo deexee ñuñ sànni li ci suuf ana mbay sax fa lañ ko suul waaw suuf saa ngoog sëñ Muntaxa ñu baax rek ñoo nekk ci Touba ñu suul leen foofule seen weew tànk sax doo ko jot murit yi di topp di yoo la ñuy topp sa maam yeeg sa bàyyi ak Serigne Touba la ñuy topp te ñu ngi topp Serigne Touba ngir yonente bi ngir yàlla sëñ Muntaxa nag fi nga toog nag nga yaakaar ne poire nga yow yoruloo benn poire jógal toog dimbali population bi waaye yéen ñaar dama décidé pour wax ak yéen tey man maay Cheikh Ousmane Pouye Tadjidine laaj leen lu leen neex bu ngeen xamul da ngeen di laajte fasalu ahla dikri in kuntum la ta'lamuna bu ngeen xamul laajte leen mu leen toog rek wéeru yéen a ngi yàq réew mi population bi sonn nañu xiif nañu amuñu lu ñuy fajoo amuñu fu ñuy fanaan dara lañu amul ñu ngi pauvre bi mar day taali ngir yéen nekk ci gannaaw Macky lu mu wax da ngeen sagg yéen joxoñ Macky mu sagg waaye yéen waru leen sagg xam nga ne Macky du ma joxoñ mukk ma sagg kon ma taj gémmiñam billahi wallahi taala ñi ma xam ñëpp pul yi ma xam na leen laajte na nga laajte pul yi ma xam boo nekkoon su ma toj naa sa geel toj naa sa gémmiñ man du ma sëriñ boo xam da goy xulli man kay man maa lay hypnotiser kay yow maa lay magnétiser bi yow nga sukk ci suuf yeew la door la mi nga tàlli mbul yëpp sëriñ yi ba nga yabaale ñu ci biir bokkuma ci man Cheikh Ousmane Pouye Tadjidine li ma def duma la ko wax kon doo fanaan Sénégal li ma def ci Moyen-Orient ak fi ma dem ak ñi ma jàkkaar lool ba mu nekk xale bi léegi ba mu la ko waxee doo fanaan Sénégal da ngay daw yow yaay manipuler dof yi nekk ci tribune yi ak assemblée nga di leen dof la ñuy saaga waaye ñoo ñëpp bind nañ leen fii ba 100 ans comme guerru Angleterre ak France guerre de 100 ans danañu ko def ci Sénégal xaj yooyu yëpp dinañ daw génn réew ma boo demee France ñu jël si la boo demee Amérique foo mënti dem dañ lay jël si waaw léegi li tax ma nar a waxtaan tey jii mooy yéen waa Sénégal bu leen tiit yéen a man ñii bés bu defee nag jàpp benn position rek kenn rek ci ñoom rek ma ne amul benn département bu dul tàkk même palais bi mën nañu ko tabaxaat palais bi sax dafa war a jóge ndax Senghor amoon nañu projet bi ñu amee indépendance waa tubaab bi ñoo ko fa defoon dafa am lu tax yooyu secret professionnel lañu kenn du ko wax ci waaye li tax ñu tabax palais bi xam nañu ko dañu ko war a génne sax ci biir Dakar kon nag xale bu ñu ko mën a def doom nañ ko gaaw a def doom mu jeex na Macky dafa yaakaar ne jël hélicoptère ay dëkk ci dem ci benn dëkk toog fa bii léegi xamul li xew xamul gaañi xam nga Rambo la ilaha illallah allahu akbar da nga dof da nga rakkaaju waxuma la dof waxuma la rakkaaju waaye ñuy lekk nit ngay gis ñoo xam dañuy jàpp togg la lekk la billahi wallahi taalaay day mel ni geeru janjan fuur xam nga janjan fuur geer ba dañ doon lekk nit ñi parce que dara amatul woon waaye Macky boo moytul dinañu indi ñu lay lekk togg la ba nga ñor ñuy lekk xam nga Afrique am na ñuy lekk nit ba léegi man ñu invité ñu ñëw jël la lekk la waaw kon nag gaa ñi meruma waaye damay waxtaan pour wax dëgg donte sa bopp la na nga wax dëgg bi bataaxel
bataaxel mooy bii message bii lettre maa ngi ko yónnee Serigne Mbaye Sy ak Serigne Mountakha bu Touba bu Tiwaawoon yéen ñaar jamono yële tasewoon ngeen waaye defu leen conférence de presse lu tax bu ngeen nekkee du def conférence de presse kilifa diini yëpp noonu lañ def ci monde bi taalibe bi duñ jot ci yéen boo leen di jot ci yéen day raam ba sonn ranga bi mar de tal mel ni yàlla la ñuy rang waaye temps bi jot na génn leen wax ci réew mi bala muy takk waaye bu takk kenn bu mu jëkki di def délégation di yónnee fu ne pour ñu calmer réew mi déedéet ci gannaaw loolu le maa ngi siyaare ñëpp Serigne Mbaye Sy maa ngi lay jox sa gadd waaye ci condition nga jox ko Serigne Mountaga maa ngi lay jox sa gadd waaye ci ay condition nga jox ngeen taxaw ngeen xam ne nit ngeen bi ngeen di jàng ñun ñoo ngi jàng bi ngeen waree ñu ngi war wala ñu gën leen war sax parce que ñun amuñu woon maam yoo xam ne dañuy jël barke ci ñoom waaye yéen a ngi toog farankulaay rek suma barke maam nañu moytu maa ngi leen di siyaara bu baax a baax nag te ma joxoñ leen nag man maay seen mbokk bu ngeen ko xamee bu ngeen ko xamul moo tax ma di leen wax dëgg yu wóor peng léegi ma wàcce leen nag dof yale nekk ñu ne nguur la ñu yore ay tribunal dañu yore ay tribunal xool leen ñu seetaan xale yu góor yëpp pare leen xeex la bu xeex jotee amul masla foo jekku rek doola waaw na ngeen fàttaliku histoire dinaa leen postal xeexu yonent bi ci Badar kon maa ngi leen di wax ne asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu Cheikh Ousmane Pouye Tadjidine moo doon waxtaan ak yéen jàngeen jëf